man la ko jox maa ko jox Ousmane ni ma sëñ bi ko jërëjëf na ko teel saa yu ko soxlaa naa ko laaj te lay mën nga tànn te man gëm naa ni am na ci soxla ndax man fekk naa ay facture courant ñu amul lu mu fay. Tabaski gi weesu am na ñoo xam ni ñett nit kenn daa ñëw jox ma 5 millions ne ma dama ko bëgg a jàppale Ousmane ci Tabaski xaw ma Ousmane mos ko gis man nii bu ko teg sama xel mosuma may 10 000 francs keneen ñëw joxaat na 5 millions muy 10 millions keneen ñëw joxaat na 10 millions muy 20 millions keneen ñëw jox ma fukki xar ak ñaar yoo xam ne benn bu ci jar na 700 jox ko Ousmane keroog bi ma ko waxee dafa woo ay nit ñu leen def leen liste ñi nga xam ni seeni doom ñu ngi ci kaso bi wala seeni doom faat seeni waa ñu séddale ko famille yooyu bu ci benn dërëm ñëw ci man kon kooku seen alal ña ko yëkkati woon ngeen jox ko yaakaar naa fu Ousmane def sax client ba ni mooy ko mu ko jëloon jëfandikoo ko moo ko njabootam te mënoon na ko jël bu baax jëfandikoo ko moo ko njabootam da ko wàññi ndax ñaanu leen ko sànni ko ci ñoom moom